bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jottali kadduy nuyoo kadduy cant kadduy ngërëm yu ànd ak i ñaan bàyyeekoo ci bokki jullit ak bokki taalibe ya fekk baax Touba Njib Ñas bokk yi bokki Touba Njib Ñas wala ci kilifteef ak teewaayu sëriñ Xaadim Mbacké ibnu sëriñ Amar Fall Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul ci njiitul sëriñ Mortala Ñas chef de village sub Touba Njib Ñas ak jëwriñ ya sëriñ Njaga Sëy Cheikh Awa Ndiaye ak Cheikh Awa Ndiaye jëwriñ ji saytu liggéey ba waaye ci njiitul sëriñ Moustapha Ñas xalifa sëriñ Malick Ñas ak jëwriñam sëriñ Xaadim Ñas ak mboolem ñi fekk baax Touba Njib Ñas ñoo àndandoo yëkkati kàdduy cant yu ànd ki ngërëm ak i ñaan jëm ci mboolem koo xam ne jàppale na leen ci sàmm gi ñuy sàmm ndona yenu fekk baax ca Touba Njib Ñas te muy ngor ak diine jàng ak jàngale ak yar ak di suqali dëkk ba di saytu doxin wa te bu nu koy wax dañ cey jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir di ñaan sa borom yokk aw fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam te mën a yóbbaale mboolem njabootu sëriñ Touba gi ak seexi sëriñ Touba yi ak kilifay diine yi ak kilifay aada yi di sant bokki jullit yi ak bokki taalib ak bitim réew ca def ca seeni alal di sant ña doon jàng alquranul karim ña doon jàng xasiida ya istixfaar ak salaatu ala nabi ña yoroon bernde ya doon ko muy dëkkub diine boo xam ne jàng alquranul karim ak jàngale ko ak jaamu yàlla ak bay dunde rekk a taxoon mag ñooñee sa borom dolli leen ay ngërëm ak leer ca bar sàq muhammadiya te njaboot gi ñu fi bàyyi itam sunu borom sàmm leen ba ñu mën a àggali seen mébét ya gannaaw loolu bokki Touba Njib Ñas dellu siwaat nag di sant si yàlla seen boroom di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ Touba waaye di sant nag bokki Touba Njib Ñas ak bokki jullit yi nga xam ne ba ñu naalee jumaa ja dañoo àndandoo liggéey jumaa ja ba mu mucc ayib ñu gaaral ko bokki Touba Njib Ñas ñëpp jaayante engagé wu ngir fës ku yéene defe nu kawe njort moo tax teg nañu xeer wa tàmbali liggéey ba woote jaayante ya am na kenn ca doomi dëkk ba kenn ca askan wa taxum kaw ma lay doon insha allahu ñu di ko sant cant gu méngoo ki jëfam tey ñaan yàlla fayal nu ko ci barke alquranul karim waaye di sant képp koo xam ne am na mébét képp koo xam ne am na yéene képp koo xam ne am na xemmemteef ci jàpp ci liggéeyub daara ji nga xam ne mooy daaray sëriñ Malick Ñas Touba Njib Ñas di ñaan ni fetliwaat la xa yi yokk jaayante gi te xam ne daara buñ ko tabaxoon ba mu mel ne panaal itam daa war a continuer ña ne ca daara ja dañ leen a war a yor yar leen ña fay jàngale dañ leen a war a féete ci seen i kër ak ci seen i soxla jàkka ja war a am courant daara ja war a am courant war a am ndox war a am ay jàngalekat ñu leen di fay dongo yi ñu war di leen dundal di leen saytu seenu dund daara ja war a continuer ba nekk centre formation boo xam ne dañu fay jóge mën a nekk ab cadre boo xam ne bii da ngay jekku sa diine jekku doxinu àdduna loolu lépp di ay mébét ak i xememteef gannaaw cant yi ànd ak ngërëm yi ci njiitul sëriñ Mortala Ñas mi chef de village ba ak sëriñ Njaga Sëy mi nga xam ne mooy jëwriñam ak sëriñ Cheikh Awa Ndiaye mi saytu liggéey ba ak sëriñ Moustapha Ñas mi xalifa sëriñ Malick Ñas ak sëriñ Xaadim Ñas jëwriñam ànd nañu ak mboolem waa Touba Njib Ñas di leen tàllalaat loxob jaayante àndandoo liggéeyal alquranul karim te jàpp ne alquranul karim ku ko lu ko waay defal sunu borom dina la fay ngir mboolem barke yi ak ngëneel yi ak xéewal yi sunu borom dëxëñ na ko ci biiram kon bokk yi wokki Touba Njib Ñas ñu ngi sant képp koo xam ne ba ñuy tabax jumaa ja def nga ca sa dërëm baa nga amoon ci yéene di sant képp koo xam ne ba ñu tàmbalee liggéeyub daara ji def nga ca benn dërëm wala nga am ci yéene di ñaan nii ñu ko tàmbalee suñu borom dogal nu àggalee ko ni boolewaat alal yi ak man-man gi boolewaat bëgg gi fexe ba daara jii bokk ci daara yi gën a kawe
te gën a dëgër pëstéef te ëpp ay njuréef yu muy génne ci ay kaang ak i fóore ñu ngi ko jële ci dëkk bu tedd bee nga xam ne moo di Touba Njib Ñas cant daa mënta weesu ak cant nañu ñëpp ñu ngi sant mboolem ko fekk baax Touba Njib Ñas moo xam da ngaa nekk ca dëkk ba da ngaa nekk Touba da ngaa nekk Dakar da ngaa nekk ci Afrique da ngaa nekk ci diaspora bi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm tey ñaan suñu borom yokk fan yi ñaan suñu borom yokk wërsëg yi ñaan suñu borom yokk wér gi ñaan suñu borom yokk kattan gi te may nu te xiirtal nu ci jaamu yàlla te nangu suñuy jëf te gërëm ko te may nu kattanu jekku ndigal ak hadiya bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari ngeen àndoon ci groupe Baye Diagal communication Ahmadou Diongue Baye Diagal Barasar ci réalisation bi noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.